Mbaye ñu bari nag dañ la joxoñ baaraam ne bi ñuy dégg ndaw si di wax ci sa panel te da nga ko bàyyi muy wax loo xam ni que ni bi ko ñëpp déggee ku nekk da nga taf sa gémmiñ ki wax bëgg nañu xam exactement kan la ak li mu doon wax fan la ko teg. xamuma ko nag. waaye gis naa ko ci réseau yi ni ko ñëpp gisee. turam dëgg sax xaw ma ko. santam xaw ma ko. amuñ benn personal relationship man ak moom. xam nga TikTok bi boo fi nekkee am sa live. nit bu ñëwee la muy wax moom lay engagé mu ngi mel ni tey dang ma dalal. mais mën naa fee wax lu blessé nit. te su boobaa du sa yéene. dëgg la. bu ma rëccale woon benn saaga munoo lu may ñu ngi jékkalu mais saaga bi rëcc na. ci rëcc na ba pare. c'est les aléas du direct lañ lay wax. loolu. moo happen. nit ñi dañuy woote téléphone ci suma live. bi ñu wootee moom mu ñëw wax la mu wax ma déglu ko. mu wàcc ma dem. dëggaluma ci lenn ndaxte. man damay bëgg lépp lu may dëggal mu leer ma. te lam noonu wax dara leeruma ci. lenn daal laa ca gëm. mooy bépp doomu aadama. bu génn àddina. wareef la ci moom mu am justice. waaye wareef la ci nit ñi ñu xam li xew lii moom gëm naa ko te xam naa ko te fii laa taxaw. dëgg la waaye amaa moom tuuma. yem yëkkati teg ko ci jaam bii di Tarba Mbaye man Cheikh Ahmed Cissé. nanguwuma loolu d'accorduma loolu dëggaluma loolu. ndax wóoruma. alquran daf ma jàngal mu ne boo déggee lu ñaaw ci nit weddi ko ba pare. saa yu preuve ñëwee na gëmal. lu ñaaw da nga koy weddi. weddi ba pare dëgg la. waaw ñu ne la mati de moo dóor xale bi nga ne mati. du moom. du moom ba pare. léegi nag bu ñu la indilee preuve nag. nga xam ne wala yàlla yi ñu ne nangul ne dafa juum seytaane la. bu ko defaat nag nga nangu ne nag lii jikko Cheikh Ahmed la. kon man maa ngi di bonk di reject. accusations yooyu in all forms. di ci génnee suma responsibility. waaye di xam ne su doon. recording wala dara. ma war koo génnee suma plateforme dina am lu ma ci segg. dëgg la waaye boo xasee toog live nit ki ñëw moomatoo ko moom mu gémmiñam. est-ce que bi muy dugg xalaatoon nga ni maanaam baat yu mel noonu moom lay génnee. yàlla tere. yàlla tere man dama romb live am. ma dégg muy wax ci Aziz Dabala deewam. ma gëm ne Aziz Dabala mérito na justice. foofu moom dama ci taxaw ba tey. comme sénégalais yëpp ni ñu koy waxee. su ma gëm-gëm la ndax bakkanu doomu aadama manee su ko rey. ma ne ko bëgg naa lii ngay xeex muy xeex bu noble. muy Aziz Dabala ak Wally am justice ñëpp jàpp ci. lii laa xamoon lii laa waxoon. live jot ñëpp di woote mu dugg. ma jël ko waaye xaw ma woon tuuma. préparé ma woon tuuma. parce que fake justice newut na lii am lu mu mën a xew rek tuuma la. dëgg la. waaw même nag den ko gis ci caméra sax fake justice newul lii mooy dëgg tuuma la. dëgg la. waaw loolu laa gëm. alors bi mu paree mu am maanaam yëf yi def viral bi mu viral yow nga commencé waat déggaat ko naka nga def. li ma njëkk a def mooy dama noon man suma bopp I could have done better. ci naka. dégg naa tuuma. naa ko arrêté ci saa si. naa dagg wax ja. waaye situation ba wala actualité xam nga ñu lay wax lu la tiital. fekk yaa ngi naan yaa ngi bàyyi muy dem te day dem. dëgg la. donc man bi mu jeexee li ma njëkk a def mooy autocritique jëmee ci suma bopp. plateforme bu rëy boobu ma am. ak audimat tuuma bu rëy boobu. ak audimat bi nga am. waaw tuuma bu rëy boobu lan laa waroon a def. ma jàngee ci ne mënoon naa gaawantu. arrêté ko mu ne waaw ma ne ko taxawal fii. wàccee ko ci suuf ndax man am naa ñàkk kersa googu. suma live ku fa yëg waxoon lu ma neex man rusuma laa wàcce. dëgg la wàccee la. waaye soo tiitee. wax ji daf la bett comme ni mu bettee ñëpp. wallahi lazim. yàlla rek mooy suma seede. parce que xaw ma loolu naka la mën a possible. you know.
nekkuma ci gaamu c'est que c'est-à-dire rek accepter nekkuma foofu c'est vrai léegi loolu man gis naa ne waroon naa mun a def noonu te su ma defoon noonu nag dara du ci yàqu dëgg la c'est vrai aussi waaye defeewuma noonu donc ñàkk a defee bi lan laa ci tiire mooy gën a jël responsabilité ci suma bopp d'abord ak ëllëg su nit yëgatee ci live dëgg la c'est vrai man moom jàngat boobu laa ci am bu commencé te nga xam fi mu jëm nga arrêté ko wala boo ko xamul sax bu la bettee loo choqué nga arrêté ko dégager sa responsabilité continue la ngay def c'est vrai loolu moom noté naa ko ci waaye xaw ma woon ne dafay tuuma loolu la ñuy wax ni loo bett mën la et parfois direct loolu moo tax mu métti mais aussi dañu ci commencé di wax que ni Sénégal bu ëllëgee buy tàkk ñi koy taal nekkuñu Sénégal ñoo nga ca kaw mooy ñiy wax yu rëy yépp nga xam ne que ni dafay créer loo xam ne que ni Sénégal jiixi jaaxa ci biir xol yi nekkuñu biir Sénégal mais dañu nekk bitim réew ba pare bëgg di maanaam doxal Sénégal loolu naka nga ko jàngatee yow mi nga xam ne que ni chaque jour yaa ngi ci live yi nit ñi dañ lay déglu Sénégal dañ lay déglu partout dans le monde dañ lay déglu parce que nag am nga nit yu lay dégloo fu ne. xam nga grandeur bi ma am na dama def autocritique suma bopp Sénégalais xamul loolu. dëgg la. Sénégalais bu ko yàlla dogalul seetaane la wala den la liggéey. waaw su fekkee ne ñi nekk bitim réew ñoo mën a taal réew mi ñi nekk biir réew lu ñu leen di déglu. ah doy na wax. pour man Sénégalais bu nekk war na jël responsabilité. mais ñun dañuy dem déglu waxkat bi ba pare critiquer waxkat bi. te ñoo koy tapoteer ñoo koy may ay fleur ñooy jënd suñu connexion ñooy fanaan ci live bi te ñooy participer te ñooy wax dëgg la. ok man suma bopp. 1,300,000 personnes abonné nañ ci man. bët bu set sumay live téeméeri junne nit ay toog di ba seetaan. dëgg la. lu ñuy xool. wala lu ko ëpp. Adamo mu ngi ci 5,500,000 abonnés. dana nangam taan leen seen ndey tapote nit ñi nangam taan seen ndey tapote. dëgg la. léegi kan moo bon. ah xanaa ñoom ñi seetaan rek ci sama xel mu gàtt. pour man dafa simple. man de maa moom suma TikTok. 1 million yi may topp. déedéet man 500 personnes laa ci topp. c'est vrai. 500 yooyu boo ca demee. ay lawyer immigration ay attorney nu ñuy toggee maafe yàpp